bismillaahi matan lillaahi Seex Fadlulaahi wéetal naa dun bi bismillaahi matan lillaahi Seex Fadlulaahi wéetal naa dun bi julli ci yoonen kay ngeen ji yoonen ak waayi yoonen ñoo jaamu buur bi ma jógte way ko te jiite kañ ko ngir noo ngi saaku xéewal ci dun bi ma jógte way ko te jiite kañ ko ngir noo ngi saaku xéewal ci dun bi yow yaa di faadal ku mag màggal sa bis la màggal te ji ci dun bi xéwal yi wal na sa ndox mi bal na sa ñaan ji ñëw na okas de ñëw na xéwal yaa wal na def nga fa baatin bis ni buur bi ku jaay de jeexal yow yaa fi jeexal ñàkk gi teeral ñun ñi ci gox bi yàlla la taaral te moo la ñaagal ku weddi laajal ñun ñi ci gox bi yàlla la sargal te moo la seexal te moo la joxel ngay seex ci dun bi jox na la baatin ngir yow de yaa gën ci réewi Suudaan yaa jaamu buur bi yow de amu maas yow yaay boroom xaas yow yaa nu jox paas nuy santi buur bi fekk nga diine ràpp ba mel ni faf sax maasul ne ci réewi dun bi nga yeesalaat ko jël mbubb solal ko jël sag delloo ko ngir yàlla buur bi yaa sampi daara di roy maam jaara di bayu baara sagal nga dun bi yar sa njaboot gi dundal murid gi defal murid gi ay taax ci dun bi seng yi dem na te taax yi ñëw na courant bi daaj na fépp ci gox bi ta ndox mi maat na
sun bool yi niin na sun mbay mi saax na fépp ci gox bi ku soppu Fallu du taw muy seelu ngir barke Fallu daj na ci dun bi ku soppu Fallu du taw muy seelu ngir barke Fallu daj na ci dun bi sa barke daaj na ngëneel yi ñëw na sa baax ji daaj na fépp ci dun bi defar nga ay